li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. ci turu Ahlu Xidma jàppoo ngir jàppale daara yi si laa leen di nuyu si turu soxna Astou Mbacké présidente d'honneur ak si Ahlu Xidma yi may bëgg a lim. Ahlu Xidma forage baylaat si njiital soxna Joor Siise, soxna Sooda Seck, soxna Ngis Jóob ak si kuréelu soxna Baali Seck, soxna Faati Jaw, soxna Mareem Jaañ, soxna Assu Jaañ ak soxna Faatu Silla. Ahlu Xidma Tuuba Daaru Minnam si njiital soxna maa Ami Faal ak sëriñ Muhammadu Xaali Mbuub. kuréelu jeeg Jaw, Yaasin Lay, Ayda Siise, Sooda Meng ak Ndey Mbuub. Ahlu Xidma jàkkay sëñ Mahmadan si njiital soxna Bintu Saar. Ahlu Xidma Gede Buso si njiital soxna Mati Silla. Ahlu Xidma Tuuba Jéemul si njiital soxna Ummi Jóob. Ahlu Xidma Daaru Xuddoos Newga si njiital soxna Kinne Njaay. Ahlu Xidma Tuuba Sura si njiital soxna Maam Jaara Gay. Ahlu Xidma Jannatul Mawaa si njiital soxna Bëgg Bàmba Jóob. si turu kuréel yi Ahlu Xidma yi laa leen di nuyu di si jiital xalif général des Mourides Cheikh Muntaxa Mbakke. yal na ko yàlla sàmm te guddal fanam, moom mi nga xam ne mooy baayu daara bu mag bi. ku ne gis na lu jiitu muy toog ci xilaafa gi ni mu taxawee ci wetu daara di yendoog ñoom, di leen teral, di leen soññ. bi mu toogee la mu njëkk a wax moo di sama liggéey xam-xam moo say jiitu. mu wéyal liggéeyu ñàkk fi jiitu woon. université bi Cheikh Abdoul Ahad tàmbali woon, mu teg projet 37 milliards. yal na ko yàlla may mu ubbi ñu yàgg jàng fi ak moom lu yàgg ci kanamam. mu dolli ci saa su ne mi ngi sëf di yóbbu ci daara yi ay dund. yàlla na yàlla yokk kàttanam ak mën-mënam. Ahlu Xidma mi ngi woo kilifa yépp ñu roy ci Cheikh Muntaxa. ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, du nuyu sëriñ daara yi ak soxna daara yi ci njiital sëriñ Xaali Jaxate. yu nuyu mbootaayu ndeyi daara yi ak donga yépp. Ahlu Xidma mi ngi ànd ak ñoom ñépp di sàkku fu daara nekk soxna ya fa jege booloo taxawu leen ci seen wàllu set, moo xam fóot, raxas, bale ëtt ya, raxas wanag ya, ba nga xamee ne lépp loo xamee ne lu jëm ci hygiène lu donga di soxla ñu ngi koy dénk soxna yi nga xam ne ñi ngi dëkk ak ñoom ci koñ yi. ak ci seen wàllu wérgu yaram ak ci seen dund, moo xam kër gu ne day féetewoo donga wala ñu wut ay ndab di ko yóbbu sa daara ja. kon soxna yépp ñi nga xamee ne ñi ngi ci koñ yi, ci gox yi, mbootaay yi, Ahlu Xidma mi ngi leen di dénk donga yi ngeen def ci lépp lu ngeen mën. xam naa ne ñi ngi ci woon sax waaye dañoo soññee rek bëgg mu gën a law. Ahlu Xidma mi ngi soññ mairie Touba gannaaw bañ ko jaajëfalee muy taxawu daara yi ak jàppale ndeyi daara yi ci ay jumtukaay. Ahlu Xidma mi ngi soññ daayira yépp ak groupement yi ak mbootaay yi yor ay natt ñu ubbi ay caisse sociale yu jëm ci daara, moo xam fukki dërëm lay doon par semaine wala num leen soobee. comme buñ jëlee exemple sa Njaareem, ndey daara ya boole nañ seen doole ba dongo boo xamee ne nii soxla nga am faj ñoom ñoo lay faj. ba nga xamee ne fii ñu toll nii tabax nañ fa ab hôpital boo xamee ne dongo yi rekk lañ ko jagleel. kon bu ñu xooli seen délégation yaakaar naa mi ngi ci mbooloo mi
du ñàkk ngeen dégg seen kàddu. axlu xidma bi demoon na fa sax ba saytu liggéey ba. axlu xidma mi ngi sàkk ci sëriñ daara yi ñu jàppale ndey daara yi ci xamal leen seen diine. axlu xidma mi ngi rafetlu kàddu sëñ Maam Cerno Daaru Marnaan ak kàddu sëriñ Muntaxa yi jëm ci daara ak ci dëkk bi. di wax président de la république ak gouvernement ñi taxaw ci wetu kilifay diine yi ak sëriñ daara yi ba ñi nga xam ne dañuy jéem a tilimal deru daara ak di leen sabote ñu def sa la ca war. axlu xidma mi ngi ndokkeel sunu jàmbaar yi gañe woon concours alxuraan bi Sénico organisé woon muy soxna Xadi Dramé ak sëriñ Cheikh Diop. ak ñi gañe woon ci wàllu mbindum alxuraan bi C3S organisé woon muy sëriñ Cheikh Anta Gaawaan Guèye ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mi jiitu woon ci ci wàllu taalifu arab. di sant ixtixaad bi ak Sénico ak C3S ci seen taxawaay ak mbooleem ñi taxawu daara ku mel ni waa kër El Hadj Sëriñ Guèye rahmatullahi alayhi ak sëriñ Mbuub CCBM ak sëriñ Mouhamadou Diop et frère ak waa Touba sa kanam. di jiital ci ñooñu sëriñ Basiru mu sëriñ Murtala góor yàlla borom kër gi at mu ne mu jàppale lu ëpp ci junniy sëriñ daara ku ne mu jox la enveloppe bu am solo. di sant sëñ Mamor ci jàppandal ci barab bi ñu defee waxtaan wi jaarale ko ci soxna Maam Mareem Mbàkke mu sëriñ Sohaybu. di sant mbooleem ñi jàpp ci bés bi ku mel ne sëriñ Mouhamadou Sarr Touba Forage ak daayira yi jàpp yépp ci organisation bi. di nuyu nag mbooloo mi fi teew mépp tàmbalee ko ci sëriñ daara yi. ñoom nag mën nañoo wax ne ñooy borom jataay bu fekkee jataay bi am na borom ndax jataay bi ngir taxawu daara rekk la te kon sëriñ daara lañ joxañ waaye lu tax ma ne bu fekkee jataay bi am na borom am na ku ko wax léegi woote boo xam ne ki woote ak ki wuy si ñépp dañu leen a woo seen borom a leen woo seen woote borom lañ wuy ji. di nuyu soxna yi kenn ku nekk ak li ko lëkkale ak alquran. am na ci soxna yi ñoo xam ne ay soxna daara lañu ni ko sëriñ daara yi nekke di xëy ci daara ji di jàngale. am na ci ñoo xam ne ay waajur yi donga lañu. am na ci ñoo xam ne dañoo xam ne ab jullit day sopp alquran ñu sopp ko. te loolu mooy ak jullit boo gis dafa am lu ko lëkkaleeg alquran ndax suñu borom moo wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik billasi uhiya ilayk innaka ala sirati mustaqim wa innahu la sikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. aaya boobu bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jàll ci jullit bu nekk sa borom ne la fastamsik billasi uhiya ilayk. téere baa ngi nii téyal ba mu dëgër. téere baa ngi nii jàppal téere baa ngi nii ngoyal. ba nga ko daataan laaj lu tax may jàpp ko ngoy mu ne ndax jàpp ko ak ngoy ko mooy tax a defaru mooy tax a gën. innahu la sikrun laka yaani innahu la sharafun laka. jàpp ci téere bi mooy tax a tedd mooy tax a gën. xeet wu ngeen gis ba mu jàppee ci téere bi la gën ba mu ca jàppagut. nit ku ngeen gis ba mu jàppee ci téere bi la gën ba mu ca jàppagut lu tax innahu la sikrun laka. téere bi mooy teraanga mooy tedd nga mooy yokkute mooy barke moom la boroom lëkkaleeg barke ba lu mu laal bokkut ak lam laalut. yonent yépp yàlla leen yónni waaye ki ci gën di seen sang mooy ki téere bàcc ci moom di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xeet yépp yàlla leen bind woo leen ñu ca bari wuyu ko nangul ko di ko jaamu waaye wa ca gën mooy xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wi téere bi wàcc ci moom. weer wi mu wàcc moo gën ci weer yi sahru ramadan allasi unsila fihi alquran. guddi gi mu wàcc gën ci guddi yi
laylatul xadri xayru min alfi sahar. ndaw yi koy indi sax bokkuñoo ña ko indiwutoon bi ay di safaratin kiraamin barara. soo koy jàng te man ko di ko jàng ni nga ko war a jànge sa borom di la ci fay ñaari yool. soo ko munul di ijje ka di la ca fay ab yool, soo ko munul di ijje ka boole mu fay la jàng wa fay la coono ba. kon téere bi daraam du neen, léppam teraanga la, léppam teraanga la. moo tax jullit bu nekk nag war a fexe ba bokkoo téere bi defoo ko di ko defal, ndax kat muy fii ci àddina muy ëllëg ci àllaaxira ku mu doon da nga aajowoo téere bi. yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'ul qur'an fa innahu yaati yawma alqiyamati safian li ashaabi. dee leen jàng alqur'an ndax su ëllëgee yawma alqiyamati al akbar fa ñuy soxlaa ndimmal di fa soxlaak taxawu di fa soxlaak jàppale, téere bi dana fa jóg mat sëkk la mu doon dem ca boroomam di taxawoo di dimbalee di jàppalee. waaye kum koy defal ña ko doon sonne, ña ko doon sonne. kon téere bi mata sonne lool. ndokku bi ko soxna yi xamee noonu ba boole seen bopp jëme ko ci, te loolu dekkal cosaan la, dekkal cosaan la. Abdullah tudd na ko léegi. donga bu mag ba kero ba mu dalee la ko ndey daara dal di dar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. njàqare lam jëkk amee ca daara ja ba mu dikkee ci kër ga Sayyidatuna Xadija la fa fekk mu dalal ko mat sëkk lam doon. boobee ak tey jii ndey daara mësta ñàkk am, mësta ñàkk am. dinay faral a wax ni rôlub ndey daara ëpp na solo sax ñu bari fañ koy séentoo, te bu ñu delloo ci cosaan dina yomba xam. léegi la jàng demee nii, nit barab bi mu juddoo yaroo fi daanaka mu jànge fi li ñuy wax laxas bareetut laxas. waaye ku ne xam na ne li doonoon cosaan ci réew mooy ku bëgg a jàng da ngay laxas dem dëkk sangam ci am kaang mu dalal la nga jàng fa ba mokkal, jàng fa xam-xam. loolu moo nekkoon cosaan ci réew mi. waaye foofu nag ngeen doon xamee lan mooy taxawaayu ndeyu daara. gis nga nit daana toog ba mu yàgg mu bëgg a laxas bëgg a jàngi, dafay daal di tàmbali diisoo di laajte. man dey damaa bëgg a jàngi. ñu ne ko dëkk sàngam de am nam kàng jàmbaar la lool, boroom xam-xam bu rafet la, boroom làmmiñ wu leer la, mbooleem melokaan yi nga xam ne kuy jàngale da koo aajowoo ñu ne am na ko. ñu ne ko moo ne dëkk sàngam it day kàng ma fa nekk noonu la mel, di ko defal ay melokaan yu bari ci ay kàng. waaye buñ ko wax ba daaneel rek dafay téye. bañ ne ko dëkk sàngam it nag kàng man noonu la mel, waaye léegi tawféexi dëkk ba nag mooy jigéen ña dañoo yaatu, dañoo mën a joxe ñam. mu ne foofa mooy dëkk ba nag. ndax nit ñi duñ ay bàyyi ma, duñ lekk am ñax, duñ maqub doom. dëkk sàngam lu kaang mi bari bari xam-xam, lu baat bi neex neex te leer, lu mu am amuk dégg te amut jigéen ju yaatu jigéen ñu yaatu te mën a joxe ñam, kuy jàng boo jógee da nga leen di teggi. kon taxawaayu ndey daara foofu lay feeñ. kon ñaata dëkk la daara ya di riir, ñaata dëkk la daara ya di riir, ay boroomi xam-xam di fa génne, ñu di ko lim di lim kaang ña, te bàyyiwaale fa keno bu am solo mooy jigéen ñu mën a dalalaate te mën a joxe aw ñam. kon taxawaay bu am solo ngi noonu. loolu dimbale na ñu baree bari. am na ñoo xam ne dañuy tibb ndab di yóbbu ca daara ja, di tibb ndab di yóbbu ca daara ja. bu ndab yépp dikkee ña fa nekk ña ko séq ko. am na ñoo xam ne dañoo boole seen bopp di lamb seen wërsëg di dajale ay bis gu nekk, ñaari ay bis gu nekk yu nekk
ñu dugg ca daara ya leen wër fóot ba mu set wecc ñu raxas ba mu set wecc. léeg-léeg da nga yéemu da nga dem ci jataay boo xam ne ñu ne la ñii ñooy soxna yi ñooy fóotal daara yi nga xool ko mu wóor la ne am na ci ñoo xam ne bañ gëjee sumbal seen bopp kenn xamul kañ la bu dee ci seen kër dañuy fay ñu leen di fóotal waaye bu daara soxlaa ñooy futtiku di fóot. waaw leen góor ki ngeen di fóotal jar na ko alquran yàlla tax. jëf yu am solo yooyu nag moom lañ bëgg mu gën a yaatu te gën a nosoo ndax lu mu gën a yaatu te gën a nosu mu ëpp njariñ daara gën caa mën a jariñu ndax xam ngeen ne fi ñu toll nii ci semaine bii ñu nekk rek lu mel ne lii tax ngeen di jóg tàmbali daa doon problème ci réew mi te yaakaar naa semaine bii ñëw da ngeen ko gën a dégg. gouvernement bi dana amaat opération boo xam ne pour retirer les enfants de la rue xale yi ci mbedd mi. xale yi ci mbedd mi nag suñu ko waxee tekkiwul ne donga yee daara daf cee am ñeneen am ci surtout bu dee enfant de la rue moom daanaka wërta doon daara ndax enfant de la rue ak enfant de la rue bokkuñu. xale bi dëkk ci mbedd ab donga moom wërta dëkk ci mbedd dana dem ci mbedd nag dugg ca faj soxla génnaat waaye defe naa ne seen loxo seen nii ngeen def bu tëdd dakk loolu sax dana wàññeeku ndax xale yi génn gi ñuy génn di yalwaani di ñëwaat li muy tuuti bu dee ko yalwaani dund rek di ñëw sëñ daara bi xeebu ko bu amutoon la koy gënal bu fekkee sëñ daara ba tax ñuy wax la ndax gone gi saa bu génnee mën naa gis lu mu wërta gis mën naa tàbbi ci lu mu wërta tàbbi bokkul ak gone gi nga téye yor ko ci daara ji mu di fi xéewloo di fi sangoo di fi defe lépp nga xam ne yaag moom rekk ci biira mu nekk ci bii a salima mooy environnement bu sell nekkul ci gannaaw fenêtre yi di yër film yi ñu teg ci salle yi ci télévision yi ci salle yi nekkul ci mbedd mi bëre demul ci garage yi demul ci marché yi xale boobu moo ëpp sens bi defut loolu moo ëpp sens bi koy def nit du malaaka dañ koy taxawu sëñ Tuubaa bi mu bëggee daara jigéen ci daara ji dafa wut ay solution yooyee nag daa mel ne ba tey moo nekk nii te ba tey mën naa am ndax tey la alal ji gën a bari tey la man bi ëpp suñ ko ci jëmee tuumurankek donga yi dana deñ mu mel ne kon nag lii woote bii dafay junji jëmee ci nose wu muy organiser wu comme quoi soxna yi wet gu nekk ay soxnaa nga fa dajaloo ñee ña nga yëngutu ca daara yañ dendal ñee dem nañ sax bay dem ci daara yu sori di ko fa defi ñu ne nañ fexe ba nose leen ba nga xam ne kuréel bu ci nekk wet gañ nekk di fa yëngutu dañ koy def ab tënk am ku leen jiite kuréel ba ca des def ko kuréel ba ca des def ko kuréel ba ca des def ko ni ngeen gis tey nii ay kuréel yu fasantikoo ñoo fi dajee gannaaw diisoo ak waxtaan ñenn ñu ci nekk wet gañ nekk ña nga fa doon yëngutu ci daara ñu ne waaye nañ ko jéem a yaatal ngir ñooñu ñëpp mën a xamante gën a boole seen bopp ndax booloo mooy doole lii nii benn jéego la am na yeneen jéego yu ciy topp am na ay soxna yu fi ñëw ñu bàyyi ko ba Jurbel ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di rafetlu seen liggéey ñoom lii ñuy wax ñu ca yàgg lañ lu mat fukki at ci gannaaw dem naa seeni conférence ay yoon mboolem kuy ab donga ca njaareem ñoom soxna yi ñu leen di faj dajale seeni alal yóbbu ko ci kër docteur kooka def prévention jënd ay garab teg xale bu tawat sëñ daara yépp xam ko ñu yebal ko foofa ñu faj ko bu ñu ko waree hospitaliser ko ñuy am rencontre périodique somme boobu bala moo jeex ñu yóbbuwaat fa leneen ba nga xam ne nangami at yu baree ngi nii lépp luy pajum ca wàllu donga ya soxna yi nekk Jurbel kon seeni ndaw ñëw
dañuy def loola te bokkul ak dund ba ak póot ma dañuy def loolu ba seen som boobu di des ba mujj ñu ne wokkal ma mën naa bañ a sax di dal fa la neex waxtu rekk ñuy fay ab clinique muy dalal donga yi ñun lii ñu fi dese ñu wut pàkk fi ñu toll nii ñuy wax ak yéen tàmbali nañ caa tabax kër docteur goo xam ne ma ngay sori te donga yaa ko moom moo ko tax a jóg kon loolu lu am solo ñoom seen xam ne bu seen ndaw ñëwee dana ci gën a leeral ci biir dëkk bi bari na ñu am yëngatu yu mel noonu bu soxna Marème Jaxate dikkee di wax tur soxna maam Marème dana ci boolewaale loolu gën a leeral soxna yi jógee Mbakke am na ñu jógee Daaru Salaam fenn fu nekk am na ñu fa nekk di yëngatu ñooñu di yëngatu nag lii ab jéego la bu ñu fi jógee ñeneen ña nekk ca wet sangam dinañu def lu mel nii ñeneen ñi nekk ca wet sangam def ko bu ëllëgee nag ñu dajalewaat ñëpp nag ñi ñëwoon fii tey ak yeneen kuréel yi ci des ñooñu ñëpp dajaloo def benn nos di kuréeli daara yi nekk Touba ñu xam ne lii mooy kuréel gi ëmb ndeyi daara yépp ñoom ñu am nu ñu tënke seenub liggéey comme niñ ko xamee ci jamono bureau ndax fi mu toll bu dee sëñ daara yi jéggi nañ jéego bopp bu yegg ci biir dëkk bi tas nañ ko ñaar fukki gox ak juróom-benn fenn fu nekk daara ya fa nekk boole seen bopp am ku fa jiite dëkk bépp soo ko dajalee am ku leen jiite soo demee ci département Mbacké bi nga dajale association yi fi nekk am na ku leen jiite nga boole ñetti département yi département Mbacké département Diourbel département Bambey am na ku leen jiite régions yi Sénégal yépp def nañ noonu ci daara yi am na ku leen jiite nga xam ne tey jii bu ñu waree wax ci daara manees naa woo jenn jëmm wax ak moom wax ja dem fépp ci biir réew mi suñ ko bëggee def ci biir région bi mën nañ ko buñ ko bëggee def ci biir département bi mën nañ ko loolu nag lañ bëgg ci soxna yi 44 département ci biir Sénégal koo ne ku 44 koo ne ku jiite ci jigéen ñi ñu ne la diw département Mbacké bii rek moo ko amagut région Diourbel moo amagul jigéen juñ ne moo jiite mboolem ndeyi daara yi ci biir région bi département bii moo ko amagul loolu nag lañ bëgg rek ci aw yoon wuy àggale ca loola ay jéego mi ngi ciy am foo dem ci dëkk yi ña ngay boole seen bopp fii nag li waral mu mel ne daf cee des gannaaw depuis ba ñu ko tàmbalee laa ko dala wax ci bureau national di leen wax ne fu mel ne Touba day loolu du gaaw li tax du gaaw mooy ndey daara ya dañ faa bari daanaka côté boo dem ay daara lépp ca daara ya daara ju nekk am na ndeyi daara waaye ana lu ci nekk nag mooy nit ki lu mu xamagul dugal ko ca day jafe li ñuy jëkk a wax mooy mbaadu liñ ma daan defal kon day dem foofa moo tax am yenn ti sëñ daara yu sant si la yoo xam ne dañ ne kat yi seen ndeyi daara téye leen waaye bàyyi leen ñu ànd ak ñii du yàq dara ci li ñu leen daan defal day tax sax ñu gën a am doole seen kàddu àgg fu mu mënutoon a àgg loolu rekk la waaye ñenn ñi nekk buñ noppee dañuy nekkaat fañ nekkoon def lañ doon def te boole seen bopp loolu rekk mooy li ko yeexal yaakaar naa su ngeen gisee li teew fii jóge ci barab yu bari yu wuute nekkul ne Abdou Lahad mañ doon seen ca bopp ba muy kër yi ca daara Naylul Maram ñi doon yëngutu daara Naylul Maram la ñuy yëngutul déedéet kenn ku ne yaa nga ca daara ja nga daan yëngut di ko yëngutul waaye almuhim li mënta ñàkk mooy dañoo war a booloo nekk benn rek loolu it message la boo xam ne sëñ daara yéen a ko moom na ngeen ci jàppale nag suñ fi jógee kenn ku nekk mën a yolomal ay sëñ daaraam ay ndeyi daaraam su ko defee ñooñu booloo mën a def benn say ana su boobaa njariñ la dafay mën a bari ndax fii ñu toll ñuy wax ak yéen raison yi nga xam ne defagun nañ ko ba noppi am na ñu leen taxawu di leen jàppale kon déjà am nañu financement 40 millions boo xam ne presque dem na ci 38 département yu nekk jox nañ leen bañ tàmbali di jàppalante ci seen biir xëy na loolu bu soxna Marème Jaxate ñëwee dina leen ci gën a leeral financement wu département Mbacké ñëw na fu mu toll ak lu ci xaw a doon rek blocage muy ñàkk booloo gi kon te ak yeneen njariñ yu bari depuis ñaari at ci gannaaw ak at mii ñu nekk
ndey daara yi ñi ngi am ay billet Makka di ci dem di aji waaye ñi dëkk fii mën a guñ cee bokk ndax booleeguñ seen bopp ba nekk wenn say yeneen ci des régions yi ñu ngi ciy tàmbalee jariñu ndax booloo nañ ba noppi. am na régions yoo xam ne booloo gañ booloo may na leen ñoom dañoo def seen projet commun projet yu mag ñu financé leen lu bari parce que bu dee département yi ay 500000 lañ leen jox mais am na ñu am projet dañ leen a financé projet intégralement loolu booloo moo koy maye moo tax booloo gi am solo. ñaareel bi it daara dafa soxla ak njabootam def aw say ndax ñu bari fi ñuy xaw a amee njuumte mooy suñu déggee ñu ne am na lu dal ci kaw daara ña ngay xaar ba xam lu Xaadi Jaxate wax wala lu diw di wax sëñ daara yi daal sëñ daara yi te fekk daara lu ci dal ci kaw jullit yi la dal lu dal ci kaw daara ci kaw jullit yi la dal ñépp ca war a jóg te daara li mu yor ci njaboot su dajee woon nekk wenn say kenn ku leen mën a dékku amut dañuy faj soxlas daara ji matériellement muy sur le plan économique waaye dañ koy aar moralement ndax tey jii li di way juri donga kër yi ab donga di xëyee di dem ca daara ja li am mbokk muy jàng alxuraan ñoo ñëpp buñ dajee woon def wenn say ne gouvernement bu fi ñëwati te mënoo sóoraale daaray alxuraan yi bu wote jotee duñ la woteel kon ku fi ñëwati ndax doo wax ak daara ndax ñooñu su dem assemblée jotoon élection législative ñu ne ñoom de seeni carte kuy waxal alxuraan lañ koy jox kon assemblée ba bu noppee ndax député yi ay sëñ daara duñ ci ëpp ndax su boobaa loola du doon njariñal alxuraan du doon njariñal réew mi moo ne ci lii lay tàmbalee de lu mën a nekk la bu ko kenn dégg nag ne waa ji daa am ay ambition politique dañuy joxe misaal waaye ambition politique bu ñu ko amoon dugg nañ ci bu yàgg ñi koy def gënuñ ñoo dëkk ci réew mi ëpp ñuy bokk gënuñ ñoo xam la xew foofa waaye ñun daara mii la ñuy politiqueal kon politiciens yi na seen xel dal xëccoowuñoo ak ñoom seen sees yooyu waaye dañoo bëgg doole ji njabootug daara doole jiñ am ñu xam ko doole jiñ am ñu xam ko kon loolu ci la ñuy soññewaat ñi nekk fii nañ tàmbali massifier di yaatal liggéey bi fuñ gis jigéen ju ci bokkul nañ ko woo soxna yi fi nekk te xam ne dañoo jiite ay kuréel suñ delloo seen kuréel ya nañ yaatal woote ba wet yañ nekk waxtuñ waree def lu mel nii ñu defal leen ko suñ ca jógee nag ba kuréel yooyu samp ñu dajale nag def woote boo xam ne mbooleem kuy kuréel buy yëngu ci dëkk bi di yëngutu ci ndeyi daara ñoom ñëpp ñu dajaloo nag sos benn bureau taxawal menn mbooloo muy ndeyi daara yi Touba su noppee ànd ak yooyu Mbakke ak yooyu Daaru Salaam ak li ci aju mu nekk ndeyi daara yi aju ci département Mbakke ya nekk Diourbel taxaw nañ yi nekk Bambey taxaw nañu su loola jàllee yi ndeyi daara yi nekk ci région Diourbel yëpp daal di am genn kàddu ni ko yeneen région yi amee loolu la ñu bëggoon a leeral te bàyyi lu ci xel encore une fois di waxaat sëñ daara yi ne jàpp leen ci liggéey bi seenub liggéeye kuy taxawu daara sëñ daara nga koy taxawul waaye it ndey daara ji nga xam ne ci ron sëñ diw la nekkit faw da koy bàyyi xel ba xam woote bi luñ ciy wax na ko sëñ diw ne wuyul ca loolee ñuy woote sëñ daara yi dégg ngeen message bu baax kon ku ci dellu bul tëyeet sa ndey daara bu ñu leen wootee ci lu mel nii dañ leen a woo rek ngir dajale leen ngir ñu gën a boole seen doole ñu ngi sant ñëpp di jégglu bu baax lu jub ci wax ji ñu sante ko suñu borom lu ci dëng ñu jéggal ñu kon iridu ila al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna